أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين القائل في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. وصلى الله وسلم على من أرسل رحمة للعالمين القائل: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته، فإن غم عليكم فاكملوا عدة شعبان 30 يوما. وعلى جميع آله وأصحابه وكل من اقتفى آثارهم إلى يوم القيامة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المجموعة المباركة أحباب لشيخ الحاج عمر درامي رحمة الله عليه وعلى الجميع، أحييكم تحية من عند الله مباركة طيبة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi, mbokki groupe bi, tabarakallahu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weeru tëdd yi di weeru koor. tabarakallahu di ci jiital ci nuyu dëg ziyaar bi alxalifa ci Ahmed Tijani Dame Dramé suñu baay, tabarakallahu di suñu sëriñ, di ko ziyaar di ko ndokkeel ak mboolem famille mboolem jabootu Cheikh Alhaji Omar, tabarakallahu rawatina alxaaji Maxtaar ibnu alxaaji Malik ak rakam, tabarakallah. di ziyaar waa groupe bi yëpp rek leen ndokkeel, di ñëw ci waxtaanu koor ni ñu ko sàkko ci ñun ci àllarba tey ji insha allahu taala. su ko defee comme Ahmadul Bachir jaar na fi démb indi ñu lu am solo, daanaka rek mu ne su ko wax lu amee solo ni li mu wax démb mbaa lu ko raw, ndax alquran la wax ak alxadis, daanaka dafay nekk takraar, la répétition et pédagogie. yaakaar naa la ko ñu jàng ko waxe waxa du bëri wax, waaye tabarakallahu dana fàttali lay doon. ni ñu ko waxee ci aaya boobu rek ñu ubbee di alquranul karim, suñu borom fa la joxee ndigal ci wàllu koor jëmee ci waa l'islam bi. mu ne yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm yàlla, kutiba farata lef na aleykum ci yéen asiyaamu koor. yàlla moo farataal ci jàmm ci julli ji koor, waaye ndeke jiitu woon na loolu sax te ñeneen ña. tax mu ne kama kutiba ala alladina min qablikum, ni kii lañ ko farataale woon ci ñi leen jiitu woon, laallakum tattaqun, ngir ngeen ragal borom bi. kon wax na ni koor farata la, ni koor bokkee ci fonk lislaam yi juróom, nga xam ne bu ci benn yàqoo rek sa lislaam day daanu. moom kenn la ci kenn yooyu la moom koor. buniyal islaam ala xamsin: shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammad rasulullah wa iqamu salaa wa itaau zaka wa sawmu ramadan wa hajju baytillahi alharam liman istataa ilayhi sabila. kon koor kenn la ci kenoy lislaam, waaye nee na nun la ko farataale woon ci ñi ñu jiitu woon,
ni ko Mouhamadou Bachir waxee démb nga xam ne suñu mbokk catholique yi ñu ngi ci seen koor ci seen façon mu ne koor googu nag lay cëslaayam lañ cey wut comme résultat mooy amuk ragal yàlla ndax tabarakallahu ndigal moom jëfe lay jëriñ rawat na ndigalu yàlla taxaw temm ci ndigal yi jëfe ko bàyyi tere yi mooy bàyyi lekk ak naan al imsaaku anil muftiraat te al muftiraat mooy lekk ak naan tabarakallahu ak jaxasoog soxna yi ak lépp luy dagg koor rek min al fajar ila ghurubi shamsi xarub fajar ba jant so lépp luy yàq koor moom la sunu borom ne nañ ko moytandiku léegi nag taxaw ci ndigal yooyu le jëfe ko bàyyi tere ya ku ci sax weeru yàlla wax dëgg yàlla war nga miin jëfe ndigal yi yàlla bàyyi ay tereem te at taqwa ragal yàlla du lu mooy jëfe ndigal bàyyi tere bu ñu jëlee ca njëlbeenu baqara pour ñu xam kan mooy at taqwa ñen al muttaqun alif lam mim dalika alkitabu la rayba fii hudan lil muttaqin mu leeral ne mooy alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون kon almuttaqun mooy ñi gëm yàlla donte le teguñu ko ay gët mooy ñi taxawal julli mooy ñi nangoo dépenser seen alal di dépenser ci yoonu yàlla ak ñi gëm li nga xam ne moom la yàlla wàcce ci sayyidina Muhammad min alquran alkarim min alfatiha ila axir sura aw ila axir al aya mu mujj wàcc wala nga ne min alfatihati ila annas nee na ñooñu nag ñooy ña moom ak texe te mooy dugal jana ëllëg tabarakallahu kon ragal yàlla gi ñuy wut ci koor ku woor dëgg-dëggi woor dina nekk sa yóbbal boo xam ne dina la gunge at mi yëpp ba koor di dellu si insha allahu taala ñu def ko benn audio bu xaw a gudd rek ndax groupe wala bokk li nga xam ne moom lañ koy dugal ci Arafat Info di nuyu di ziar ñi nga xam ne nee na ci wàllu xarala gi ci wàllu Arafat Info bi ku mel ni Mouhamadou Mansour Dramé di ko jaajëfal ci taxawaay gi di jaajëfal si Ahmad Basir mi nga xam ne moo tabarakallahu jiite programme bi ànd ak mbokki asatida yi waaye comme tey ak door la rek ñu doy la loolu ñu dellu see gën a yaatal insha allahu taala ndax waxtaanu koor la ñu wax waxtaanu koor nag bëgguñu mu génn koor gi wala boog su ko génnee wit du mooy rek du romb lu jëm ci lislaam ak njàngaleem kon ñu taxaw foofu balay audio bi di gën a gudd di nuyu ñëpp di leen ziar di jégalu ci kàddu gi ni mu tëddee insha allahu taala bu ñu dellu see gën a yaatal ci koor ak yo caaju wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu